du taafantaloo affaire liberté d'expression rek nga ne la ku bëgg a xool ku bëggul xool xam nga loolu la ñu doon wax ci affaire maîtresse d'un marié loolu du lay nous sommes au 21e siècle marqué par l'explosion des nouvelles technologies de l'information et de la communication de sorte que penc mi léegi mooy réseaux sociaux yi du looloo tax même Facebook YouTube ci seen règlement intérieur dañu wax ne il y a des règles de communauté qu'il faut respecter te ndaw si dafa violer lépp kon nag ñun dañu bëggoon d'ici là xëy na xel mi mën a dellu si dañu bëggoon d'ici là nga mu yedd boppam ndax dégg nañ ko muy wax naan sama yaay man rek la am mais ku wax loolu kay nga respecté sa yaay boo respecté wul sa yaay sax nga respecté jigéen ñi waaye di jàpp di toroxal jigéen di futti sa dënn say ween say silip mu ne fang des millions de personnes di ko gis loolu yaa ngi tooñ jigéen ñëpp y compris sa yaay alors léegi nag Jamra décidé na la fi xewoon en 2016 ci mbirum DS major ñëpp fekke nañ ko lu mel nii la woon waaye procureur dafa sàmmonte avec l'article 318 ak 324 du code pénal bi nga xam ne rëbb na bépp xeetu xotti warma bépp xeetu toroxal aw askan ci seeni valeur mu di outrage public aux bonnes mœurs et attentat à la pudeur ci loolu la procureur sukkandikoon daal di teg ndaw ci loxo mu jigi nag yaayu des interventions ñu bàyyi kii nag bëgguñu jaar ak moom foofu may nañ ko fii ba ajjuma bu fekkee soppeekuwul suñu réunion hebdomadaire bi bu ñu ko defee bu ñuy pare immédiatement dem seeti la brigade des mœurs wëlbatiku dem déposer une plainte en bonne et due forme sur la table du procureur de la République incha allah